Fallu mu sëñ Abdou Sakkoor mu maam Cheikh Ibra Fall yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke borom Touba amiin. waaye di siyaare Omar Ndiaye bu Baye Mor Ndiaye Batan moom itam yàlla yokk ko yàlla wéral ko ci barke Cheikh Ibra amiin. ndax damay faral saa bu may ñëw ci télé bi rek kenn ku ci nekk ak yéene ji ngay am ci sama jëmm da ngay def lu ne rek ngir sama jëmm jàkk waaye kenn jiituwu ci Omar Ndiaye moom itam yàlla na ko yàlla sàmm te yàlla yokk ko ndax lii ma sol nii it moo ma ko jox ni ma yóbbu ko ca télé ba comme ni ko góor a defee woon bii passé waaye may siyaare mboolem koo xam te ni rek bëgg nga ma ngir sunu borom waaye yéen ñi toog it ñëpp kenn ku ci ne maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare maa ngi lay bëggee Badara Gajaga Buuba Nduur ñëpp rek bàyyiwuma kenn Pape Cheikh Malal waaye yéen ñi nga xam te ne nimit yéen nekk ci mbiru nguur geeg yu demee noonu di ci yëngu ba tey damay waxaat rek message boo xam te ne dama koy jëmewaat ci jànkatu xasida yi dimbali leen ci wàllu tukki yombu leen ndax léeg-léeg ñu yónnee leen invitation mais pour ñu dem rek jafe-jafe lay nekk ba day jeex waaye loolu ñu ngi koy sàkkuwaat ci seen i jëmm ngir borom Tuuba képp koo xam ne jànkatu xasida la rek ngeen yombalal ko génn beeg yooyu ndax li tax mooy même bu amut ci sama jëmm sax mën na am ci ñeneen ndax nit du sax ci àdduna moom lu mu yàgg-yàgg day làqu ñeneen ay dikkaat ndax loolu yàlla moo ko dogal ci jaam ñi waaye su dut manit di ñeneen kon da ngeen leen yombal yëf yëpp ci barki Cheikh Rafal kon ñu ngi tuub bu baax tey jéggalu di ziar ñëpp ñun fu ni jëlee ti waaja daan liggéey te lu mu liggéey jox ko sëñ Bamba ak waa këram ndabam da daan mas di fees sayam da daan mas di diis benn góor la woon bu kenn yabul ba tey ñun de fu ni jëlee ti waaja daan liggéey te lum liggéey jox ko Sëriñ Bamba ak waa këram kooku ndabam da daan mas di fees sayam da daan mas di diis